mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wala udwaana illa ala salimin mbokk yi ñu desiwaat ak yéen ci sunu bindu tay ba tey mbokk yi seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu borom rafet njort te loolu la ñu yàlla sant kon nag jaam dafay rafet njort ci mboolem fu muy jëflanteel na ci jiital ak rafet njort mbokk yi tey nag ñu fas yéene leen indil waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loo xam ne ab xaddisu yonent bi la sallallahu taala alayhi wa sallam moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne an abi Mas'ud radiyallahu anhu qaal jële nañ ci abu ibnu Mas'ud radiyallahu anhu qaala rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne laysa minna man tasabbaha bi gayrina laa tasubbuhu bil yahudi wala bi nasara nee na bokkul ci ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ma wax ne bokkul ci man laysa minna bokkul ci ñun man tasabbaha képp kuy niru bi gayrina laa tasubbuhu bokk waaw laysa minna man tasabbaha bi gayrina laa tasubbuhu bil yahudi wala bi nasara yonent bi nee na bokkul ci ñun képp kuy niru kan képp koo xam ne yaa ngi jub di niru lu ab yahud wala ngay niru lu ab nasara yonent bi nee na bokkoo ci moom kon yow jullit bi ngir nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan nga war a mel mooy nga làmboo jikkoy jullit mooy nga yor melokaanu jullit mooy tamit nga góorgóorlu ci sa digganteeg njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it nga góorgóorlu bu baax a baax ci rafetal te bañ a roy kurut ab jullit loolu nag rawaaxu Tirmisi yi la Tirmisi yi moo ko solo mbokk yi nit a ngi jullilu te taxul mu yor melu jullit te ab jullit du daggan ci moom mukk muy roy keneen kurut rek ab bokkub jullitam ab jullit wërta roy kenn kurut ab jullit léegi nag dangay gis nit ñi ci nit ñuy watoo ci nit ñuy soloo ba ci waxin sax dañ ciy roy ñeneen ñoo xam ne sax duñu ay jullit te mbokk ab jullit ñàkkul dara saa yu gëstoo rek dana gis ku mu mën a roy ci mbokkum jullitam te bu boobaa loolu mooy doon li gën ci moom te loola yi moo koy dimbali kon yow jullit bi waroo dox di kiris koros maanaam di wuññi sa tubay bu dee Seexul Xaddim suñu yaakaar ci bi muy wax ciy teggin nee na loolu moom wuññi tubay la ko tuddi maanaam mooy kiris koros ab jullit warta dox di wuññi tubay ab jullit warta dox di manqué respect kenn ku doon ab jullit comme moom waaye ab jullit warta watu goo xam ne day niru mbirum saytaane wala watu jinne nag mooy wati dabala yi ñuy wax dabala wat yooyu noonu watu jinne la te képp ku koy def bu la yàlla dimbalewul rek sag mujj du rafet wala wax dëgg yàlla sag mujj mën naa ñaaw lool wala sax nga dem ba mu yóbbu sam xel watu googu noonu ñu bari ñu ngi koy def nag te bàyyi wuñ ko xel waaye li mën a jural doomu aadama dafa bëri léeg-léeg nga gis nit jekki-jekki ñàkkam xelam façon wat googu noonu bokk na ci li koy waral bokk na ci wat googu noonu bokk na ci li waral mujj gu ñaaw waaw maanaam deewee ni ñaaw wala tey jii nii nga jekki-jekki rek tàqali ko sa xel yooyu yépp li koy waral mooy façon watin woowu noonu dafa am lu muy bijj te ñu bari bàyyiwul ko xel tax gis ngeen jinne yi ñi ko ciy watoo it mooy ñu jinne yi fektir li yi nga xam ne gëm ñoom ñoo koy watu kon jinne yi am na ñu gëm am na ñu gëmut kon lii nag ku ne war na koo bàyyi xel beneen ba ca tegu it dem na ba ci wàllu colka yi dangay gis koo xam ne jullit la rawatina ci jigéen col bu yaraax ñenn ñi Rihanna moom lañ def seen idole ñenn ñi yeneen waykat yi te moo ne yow da nga ne ab jullit nga te ñooñu boo leen defee idole di leen roy rek fañ lay mujj jëme mooy ca safaan ba te loolu yonent bi mu ñu koy wattandiku lool kon saa su ne mën nga xëy doonub jullit waaye mën nga gont di ab yéefar mën nga gont di ab jullit
xëy doon ab yéefar loolu lépp lu koy waral mooy ab jullit day jëf jëfi jullit di wax waxi jullit di def jëfinu jullit am na ci nag ñoo xam ne moom loolu moom sori nañ ko lool te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wattandiku kon yow mi ne da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppab yonent bi war ngay xool njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fas yéene ci tegu kon loolu dana la dimbale bu baax a baax a baax te loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy tax ab jullit digganteem ak boroomam di ci am dara lu muy rëcc wala dara loo xam ne it dana ko dikkal ëllëg mu doon am tiit ci moom kon nañu bàyyi xel njàngale bi yonent bi képp ku di ab jullit daal waroo rey ab yahuud waroo rey ab nasaraan lan mooy sa warteef mooy nga doonub jullit te xam ne jullit nga fas yéene nekkub jullit loolu nag day dem ci suñu yaakaar Seexul Xadim la mu waxoon mbokk yi bañ koy fekk Murtani ñenn ñi di woote ay jubbu def ni ngir bëgg a maskawu rek ndax ñi daan dogaale ngir buñ gisee jàpp ne yow melokaana murit nga yor ñu dogaale la nangu li nga yor wala ñu fitnaal la ba doo mën a dem Murtani sëriñ bi ne leen ngeen di ñu muy def noonu buñ dikkee mu ne ana lu ngeen ci jublu ñu ne ko xanaa ngir bëgg rek rëcc ñi kare ba mën a yegg ci yow sëriñ bi ne leen ngeen niru lay murit ñu rey leen ba ngeen jeex tàkk moom a gën a ngeen niru lu leneen kon da nga ciy jàngate ne ab jullit di niru la ab jullit ba ko gis xam ne jullit la te bañ ci am benn déng-déng moo gën muy niru lu keneen ba ko gis jaam sikki sàkk ci jullit la wala du jullit kon nañ ko wattandiku seen mbokk la seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaab asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen